كما براما لأحمد خير العالمين وشاكرا. ومن كان ينحو للمدينة زائرا سواه فإني جئت أحمد زائرا. له المسجد الأعلى وطه مشيده وأبتعه روض الجنان مجاورا. يذكرني دهرا مضى ونبينا يروح ويغدو يبلغ الوحي ذاكرا. يبيت يناجي ربه ونهاره يعاشرنا يهدي إلى الحق ناصرا. فآثاره دلت عليه تبصرا بمكة أمر الهاشم الدهر ظاهرا. وجي طيبة هذاك بدر وخندق وذا أحد تنسيك بدو وحاضرا. فبرهام ياتي ذائرا متوسلا ومستشفعا أرجوك في القبر حاضرا. فكل شفيعا يوم زاغت وأذعنت وجوه وأبصار ترى الكل حائرا. وقد شاب ولدان وخاف مؤمن وقد بلغت كل القلوب الحناجرا. وكل بريء قال نفسي وقد جس الجميع فلا تلفي هناك أكابرا. ولا ملكا إلا الإله وشافعا سوى المصطفى المختار بدءا وآخرا. فمعتمدي حقا عطاء محمد وهل يتحداني الزمان مكابرا. لنفسي وآبائي ونسلي ورفقتي شفاعته والحق أبدى السرائر. رضا الله عن شيخي وأصلي ومرشدي وقد عاش يهدينا إلى الدين ناصرا. بغزو وتعليم وحج وهجرة وعاش شكورا وهو قد عاش صابرا. عليك صلاة الله ثم سلامه. أتيتك برا ثم بحرا وطائرا بنفسي وأولادي وصحبي وأسرتي وأتحف لنا الرضوان بطنا وظاهرا. عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وأزواج ومن كان عاشرا. هو موم الحب موي صفبي إبراهيم قد جاء ديكنا زائرا لأجل زيارة لأحمد نيال أحمد في ينتبه خير العالمين جنت عالم وشاكرا أكبر سنتيال باي وانا كي صفي بلا صفي بيننتو مو ديك دي زيارة يننتو بيغا خامني مو گن ci mindef ñëw na pour ziyaare waaye ñëw na it ngir sant yàlla. fa man kaana ku nekk yan xuu di jublu lil madinati ñeexal madina zairan di aji ziyaare ci waaxu ku dul yonantu bi fa inni naka man ibrahima jitu dikk naa zairan di aji ziyaare ahmad yonantu. xam nga fuqaha yi dañuy werante ndax nit war naa wax ne maa ngi ziyaare yonantu bi wala da ngay wax ne maa ngi ziyaare yi jumaa ja loo ci war a wax. bàyyi ne képp kuy dem Medina di ziyaare ji leneen lu may yonantu man yonantu bi laa ziyaare. yonantu bi moo joxe ndigal ci ziyaare xabru bu mën a doon xabru jullit bu nekk may na ndigal pour ziyaare kon nag rawatina xabru yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yonantu bi xamal nañu ne bépp xabru boo dem di ziyaare borom mu ngi wéttaliku ci yow fekk yaa ngi foofu. kon nag boo ziyaare xabru yonantu nag yonantu nga xam ne foo nekk boo nekkee ci aqsa Afriqiya léegi ñu ngi koy nuyu asalaamaaleykum ayyuhan nabi wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. malaakaa ngi taxaw foofu da ko maa xisise doomi diw ak diw nuyu na la mu ne yàlla mu delloo ko nuyoo. kon nag loo xam boo xasee ñëw nga ba ci kanamam nii ko kon ñi cey werante xamuñ la fa ne. bàyyi na nag kuy wax ne da ngay dem Medina naan man leneen laay ziyaara ji ak jumaa ji laa ziyaara ji man Ibrahima man yonentu bi laa ziyaara. saalihin yi ziyaare nañ ko wax ak moom mu tontu leen. Ahmed Rufaa'i doon nekk ca Misra di yónnee ziyaareem ci yonentu ba mu ñëwee ziyaare si ak jëmam daf ne qad kuntu ursulu ruuxi kulla aawinatin tuqabbilu al-arda anni wa hiya naa'ibati fa haadihi nawbatu al-ashbaahi qad hadarat famdud yamiinaka kay taxwaa biha shay.
ba mu ñëwee ba ci kanam yonent bi dafa ne yonent maa ngi nekkoon bu sori di yónni suma roxo mu ñëw di ziyaare wuti suma jëmm tey nag ñëw naa ak sama jëmm sama roxo laa doon yónni muy ñëw di fóon suuf sii di ma uutu man tey ma ñëw ba suma jëmm ngeen la damaa bëgg génnee sa loxo bi ndax ma fóon ko loxo ne ñoreet mu fóon arab yi taxaw na ci kanam yonent bi ne ko in qiila zurtum bi maada rajaatum yaa akramal xalqi ma aqul man ziyaare naa la yow yonent bu ma delloo ñu wax ne ma dama laa ziyaare yonent nga ziyaare woon loo ci jëlee lu laay wax bu dégg baat ne ko xuulu rajana bi kulli xayrin wa jamal farama bàyyi mu jëg ziyaareem yonent bi mu ngi dégg baat di koy wax ne ko atazhabu anna ñi xam loolu nag emele wuñ ziyaare yonent beeg leneen moo tax bàyyi ne kuy ziyaare leneen ku wax ne da ngay dem Medina di werante jumaa ji laay ziyaare wala laay ziyaare man bu ma demee yonent bi la lahu ñeexal na ko al masjidu jumaa al a'la bay aji kawe gën a kawe fa taaha ki yonent bi mushiduhu mooy aji yëkkateem wa aqtaahu ta daggal ko rawdal jinaani deri aljanna muy rawda boobu nga xam ne maa bayna bayti wa minbari rawdu min riyaadil jannati mujaawiran muy aji dëkkaale moom yuzakkiruni dana fàttali ma jahran jamono ma daa jëwe joo xam ne wéy na wa nabiyuna te mbir moom yonent suñu yaruuxu day xëy yaruuxu day gont wa yaxdu tey xëy yubligu di jotal al waxyi bi zaakiran di aji tudd yàlla mu ngi lay jàngal nag boo déggu sax lu tax nga war a ziyaare ji yonent bi bàyyi ne la jumaa ju ngeen nekk yonent bi moo ko taxaw daggal ko rawdu boobu waaye foofu nga xam ne boo fa demee man ngaa teewlu xaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man ngaa teewlu xaal yonent bi teewlu naka la doon xëyee naka la doon gonte naka la doon joxee wax yi bi naka la doon tuddee yàlla place yi mu doon tuddee yàlla mu ngi foofa ràññeeku waaye place yi boo ko tuddee rek yonent bi moo tax nga tudd bàyyi nee na ci ajam bu njëkk dafa wax benn faqee mu ne loolu dafay gis ñoom ne ko ñun bu fekkoon ne dañoo topp waxi fuqahaaw yi mën nañu wax sax ne am nañ ngànt ci ñëw aj waaye nag mbëggeel gi mbëgg yonent waa ji ne ko bul wax loolu waxal kaaba gi kay bàyyi ne ko kaaba gi fi la nekkoon ñi jaamu ay xaram ci ñëw xamal ñu dayoo kaaba gi ñun kookoo tax ñu ñëw yabitu dana fanaan yu naaji di deyaaleeg rabbahu boromam wa nahaarahu ak i bëccëgam mu ngi deyaaleeg boromam ci guddeem ak bëccëgam yu aashiruna di xandaaleeg ñun yahdi di jubale ilal xaqi jëm ci dëgg naasiran muy aj asaaruhu jeexitam dalla tegtale na ala yi ci moom tabassaran tippil xoolal boo gisee jeexiti yonentu mu àggale la ci yonentu wi tabassaran xoolal xippil bi makkate ci makka amral haashimi mbiri haashimi addahra jamono diitab jamono zaahiran muy aji feeñ wati lile file taybatun taybala mooy madina munawara haadaaka loola la sax badrun badar la xandak mu ngi noona wa zaakile uxud la tun siika daf lay fàtteloo badwan ak kaw wa xaadiran ak teew boo gisee taar bam làkk ngir askanoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu ne dana la fàtteloo taari dëkk yëpp emoo na ci taari kaw la wala taari teeru ndax kaw am na taaram boo xam ne moo ko am teeru bi amul teeru bi am na taaram boo xam ne moo ko am kaw gi amul waaye taar yooyu yëpp bàyyi na boo taxawee ci barab yi nga xam ne yonent bi wàccoon ci la gazawaate mi emoon bu fàtte loolu yëpp dëkk yooyu yëpp taar yi kaw gi lan la ba kenn jaaru ci di jéem a defar parce que lu naturel la mutanabi wax xusnul xadaarati majlubun bi tasriyatin wa fil badawati xusnun xayru teeru bi kat loo fi gis mu rafet rek loxo nit a ci dugg defar mais ci àll bi rek ngay dem
saa boo xam ne dafa naturel bi àll bi vert kenn jaaru ci di def fleur boo gis ay Dakar ak yooyu def di emele di kii waaye àll bi ngay jaar gis fleur yi rek boo xam ne benn loxo jaar daay kaw toog ba guddi lépp na tekk lépp dal ba tey am na ci kaw taar ba te boo fekkee ne sa taar caw mooy lu yor ak lamp yi tàkk yooyu yu xamante ne yooyu mais moo am ci teeru waaye yooyu yëpp nag boo duggee ci taarab la askanoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàtte loolu comme la Baye waxoon li anna jamalan fi lwujudi bi asrihi ida zahara almahbubu fi lxiini yënkati taar yi addina lépp bu feeñoon bàyyi ne soppi bi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu feeñee nga fàtte ko askanoo yonent bi nag askanoo yonent tax mu foor ma xubbu diyaari shagafna qalbi walakin xubbu man sakana fiha lam lañ ñu waxoon duur ne déngre yi lañ soxla duur kër yi lañ soxla waaye ñi dëkkee kër yi moo tax ñi bëgg kër yi bay raay taax yi kër yi qablu zil jidaara wa zil jidaara kama xubbu diyaar shagafna qalbi walakin xubbu man sakana fiha amurru ala diyaari layla uqabbilu zil jidaara wa zil jidaara kama xubbu diyaari shagafna qalbi walakin xubbu man sakana fiha kon luy Uhud yonent ko def muy loolu luy xandak daar yonent moo koy def fooreen luy badar yonent beegi badar luy taybatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fa barhaamu yaati zairan mutawassilan barhaamu yaati dafay dikk zairan di aji ziyaare mutawassilan di aji jottali ba tey ñuy oote salafiya dañuy weddi tawassul dañuy wax ne yonent bi ba muy dund lañ def tawassul ci moom waaye bu dee duñ def tawassul ci moom bu dee duñ def tawassul ci moom ñoom dañoo jàpp ne dafa dee moo tax bu fekkee ne shuhadaa ñi ngi dund seen borom wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaquuna sayyidu shuhadaa mooy yonent bi ci moom lañ fooree yonent leen gën a tudd yonent bi moo leen gën a tudd waaye ne man damay ñëw pour ziyaare yonent bi damay ñëw pour def tawassul ci yonent bi wa mustashfi'an ak takkooramulu arjuuka maa ngi lay yaakaar xaadiran ngay aji teew fil xabri ci xabru di la yaakaar ne waxtu bu ma duggee ci xabru nga teew ak man ndax xam ku dugg ci xabru rek yonent bi teew ak man waaye teew mooy téeméer yi sax buñ duggee ci xabru dañ indi yonent bi seen kanam laaj leen lu ngeen xam ci waaye mu teew ak yow ak sa maanawiyatu ak maanawiyatoom ak wane ne kii mooy man maay moom kii ci sama ñooñ la bokkut ak teew rek ñi laaj malaaka yi ne lu ngeen xam ci kii buy ab xeebee mu weddi comme na mu weddi woon rek ngalam continuer di def fa kun lii shafian fa kun yàlla na nga nekk lii ñeel ma shafian di ajramu yow ma zaaxat ba jàngee wa azanat te xommatu wujuhun ay bët wa absaaru na ki gis wujuhun ay jëmm wa absaaru na ay bët dara da nga gis al kulla képp xaa'iran muy aji gërëm bés boobu nga xam ne ñëpp a gërëm ñëpp a ngi jàpp bés boobu maa ngi lay ñaan nga nekk aji ram bés boobu nga xam ne ndaw yi judd dañuy judd béjjaaw ndax tiit qad shaaba wildaanu wa ma ja'alul wildaana shiiban bés nga xam ne dafay def xale yi juddu xale yi parental yi ñooy béjjaaw ndax tiit wa qad shaaba béjjaaw na wildaanu ni ndaw wa xaaba te ragal mu mënun kuñ yaakaarloo ñi nga xam ne ñëpp dañ leen a yaakaarloo ñi ragal yàlla ñooy ñi yaakaarloo waqad balagat te mbir moom jot na kullul qulubi mbooleemi xol yi xanaa jara put yi xol yëpp àgg nañ ci put yi maanaam ndax tiit mel ni seen roxo yaa ngi génn wa kullu bari'in qaala nafsi keneen waxoon na wa kullu bari'in qaala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi ayna wa kullu bari'in bépp aji
set ku mucc xaala wax na nafsi bopp sama yonent yi yëpp nag koo ci ñëw rek mu ne nafsi sama bopp doy na ma wàll yi yëpp ku nekk sama bopp doy na ma waqat jasa te mbir moom sukk na aljamiu mboole seen ñëpp a ngi sukk ñëpp a ngi tiit ñëpp a ngi ragal falaatul fa dewu fekk hunaaka foofu le akabira ay mag foofu kilifa kenn doon tuut kilifa nag wala malikan déet buur illal ilahu ndera yàlla limanil mulkul yawma lillahi alwahid alqahar wa shafi'an déet ajaram mu siwal mustafa nere kuñ tànn ki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam almuxtaari kede kuñ tànn bët an ci njëkk wa aaxiran ak si bés boobu kenn du ramm lu ma yonent yi waaye nag bu yonent rammee buntu ramm ubbeeku na yonent yi ku nekk di ramm comme sa dayo wàll yi ku nekk di ramm ci sa dayo saalihin yi di ramm ci sa dayo waaye fekk yonent bi ñëwul ubbi buntu ramm koo ñëw rek mu ne sama bopp doy na ba mu'tamadi sukkandiku waaye sama xaqan ci dëgg ataa muhammadin mooy mayeg muhammad bàyyi na man li ma yaakaar mooy yonent may wal yataxaddaani dégg nga ndax dana daytal ma azamaanu jamono وهو أنسي وهو كنزي وأميني وأماني ورفيقي وطريقي وجوادي وسناني وربوعي وقصوري وهو خيرات الحسان وهو بيعي وشرائي وهو حرسي وجناني ليس لي غير المقفى ولذا تام جناني لا ترى ذكر سواه في فؤادي أو لساني إن أرى ذكر سواه غير لهوين ومجاني وامتداح لسواه طيف جن لعراني إنني طول حياتي رب أمن وأمان لانتصار بالمفدى وهو عيني وعياني ففؤادي مزماني في جديدي لها يماني وحبيبي